الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد سخني لوطن بنفى معقني وخادني إليه بالتعالي من بعد ما سبب التخيل وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمحلول. asalaamaaleykum mbokki Louga asalaamaaleykum mbokki internet yi man la seen mbokk Pape Malick Sary directeur auto-école Touba Ndiambour. waaw ñu woon doon leen présenté suñu bërëb bi am nañ fi ab diir ndax 2003 ba léegi ñu ngi fi di leen wax rek ni la fi newoon dem ba tey jugu fi ñu ngi jéem tant soit peu di teg liggéey bi ci yoon di fexe ba clients yi fi ñëw yëpp di am satisfaction. Donc permis de conduire nag formation la donc formation la ak permis parce que majeure partie sama clientèle bi ay nit ñoo jàpp seen loxo indi leen fii wala ay nit ñoo may boole ak ñoom kon ça veut dire que ñi fa jugee ba gis nit di ko fi indi dañ fi am satisfaction bu ñu fi amoon satisfaction kon amaana kon du demee noonu. di bala aussi ngërëm aussi sama ñi may liggéeyee ndool Modou Fall ci code bi Niass à la conduite vraiment ñoom it ñu rafetal ko di leen baral ngërëm ñoom tamit voilà di leen sant bu baax a baax a baax a baax. منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفودا مسلما إليك. La jungle, cap, la jungle. Moi j'en ai eu, je veux aussi technojet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Money, you avec you, plein de femmes. Money, plein de femmes, money, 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 diagama, money, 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 plein de femmes, money, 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 diagama, money. La jungle, cap, la jungle, cap, la jungle, cap, la jungle, cap, la jungle. Comme d'Acosta, our money will not be finished. Je dis moula, est-ce que Francis en a fait la magie? leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant waaw di nuyu clients yëpp di leen wax ni Charo Couture ñëwaat na ci li nga xamante ni si mooy aar bi nga xamante ni si moom lañ nekk bëgg ko. tabaski ren bi yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul lépp loo xamante ni si tailleur mi ngi koy jéem a ñoddi ñun ñoddi nañ ko. maa ngi leen di xamal ni Charo Couture am na beneen place bu bees fii ci Louga waaw carreau noir blanc yi ci côté arrêt Penda Faye. lu ci mel ni TikTok bi comme ni ma ko waxee woon sànq commentaires yi maa ngi koy gis ñaan yi maa ngi koy gis lépp loo xamante ni si yéen a ngi ciy jàpp aussi maa ngi koy gis waaw parce que gis naa abonné yi vraiment kontaan naa trop ci yéen. am na place bu ñuy présenté yëmbal képp koo xamante ni si pare nga pour ñëw fi rek woo ma ci 78 374 47 02 wala 77 308 31 51 bu dee Tigo bi 454 00 65 gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax. di leen xamal ni nag Charo Couture ak tabaski ren bii non du yow. je veux la jungle et à gogo, money à gogo.
agogo, como versão o meso do Congo. Agogo, mienko no jumbo. La jungle, cap. La jungle, cap. La jungle, cap. La jungle. J'en ai eu. Je veux aussi techno-jet comme papa et toi. Rouler dans des grosses caisses comme un coco. Je suis un être humain, pas différent des autres. Mouni, il va avec you. Like the famille, Mouni. Like the famille, Mouni. Mouni, Mouni. Diagama, Mouni. Mouni, Mouni. Like the famille, Mouni. Mouni, Mouni. Diagama, Mouni. La jungle, cap. La jungle, cap. La jungle, cap. La jungle. asalaamaaleykum mbokki waa Louga asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di siyaar bu baax seen mbokk Baye Naar Guèye ñu gën koo xam ci Baye Pose mooy wax ak yéen di fàttali suma clients yi ak suma clientes yi nga xamante ne bii fii lañ taamoo defaroo fii nag mooy Khadim création nekk Louga passage Sanigo en face rajo Dunia. di pose ay cils di pose ay ongles di def tatouage di def traitement de cheveux di jaayal ay savon. place bi nag ban ko ubbee yàgg na ñu nag suñ benn grand frère moo fi nekkoon ku tudd Khadim moom lañ tuddee place bi mu voyage yi bàyyi ñu fii boobu ba léegi ñuy defar qualité yu rafet yoo xam ne waa Louga yëpp ñu ràññee bu dee poser la lu rafet poser la qualité defal la loo xamante ne sa xol day sedd fii ngay ñëw. maa fi nekk man ak sama rakk bi fi toogoon léegi ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh soo ma fi fekkee da nga ko fi fekk soo ma fi fekkul boo ko fekkee mel na ni man fekk nga ma fi ak suma ay élèves yoo xamante ne bii lépp lu nekk ci man rek def naa ko si ñoom. kon fii képp ku fi dugg pour bëgg lu baax boo génnee sa xol dina sedd te li gën a jafe nag laa leen indi ndax Louga dafa tàng des fois da ngay gis place yoo xam da ngay tàng ñaq tooy xepp yi ñu indi leen clim taalal la ko mu sedd guy nga toog ñu ambiance la waxtaanal la jox la lu sedd nga naan ñu defal la loo xam ne boo génnee sa xol dafay sedd. tabaski gi am na yu doy waar yoo xamante ne ay création la yu bees du ma teel a génn nag ndax nit ñi xam nga rek man liñ may pirate dafa bari mais maa ngi fekk yu bees yoo xamante ne bii suma client fixe yi fu ngeen ko dégg rek daw leen ñëw ak yéen ñi ma musul gis ku dikk da nga découvrir lu doy waar merci beaucoup sama gars yi. La jungle, cap. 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 La jungle. Ça va bien, hein? Oui. C'est ça. Mais ba ñaari junni nga ci cere ak neex wala loolu dañuy soog a commencé rek dañuy soog a door waaye fan yi inshallah naa am lu ma la defal. waaw man sa dagg bi moo may tarkal la. Oui. Père. Non xar après. waaw père yow. Père yow kontaan nga de. yow aw maag benn yow wax. waaye yow père yow man maa ngi dikk indi jàmm. yow dimbali ma. fekk ma fekk ca gaal ma bëgg maa toroxal. père tey ngaa wàcc sa bopp te jéem a naan ndox. yow ko la. dama ne ci kër gi ba léegi ma yomb a jàmm. yow père maa ngi ñëw jàmm laa indi dikk di wax ak yow nga bëgg léegi da ngaa bëgg muy métti. mënuma may ak yow jàmm. léegi diglu ma nay sens. da ngaa bëgg muy sens di métti nay yow sens. yow xaaral defal naa rek yow xaar rek waaw. maag sa bàyyi te du bàyyi ja
moom xam na moom man. yow léegi li nga def nii pour lan la. non yow daal yow fi mu toll nii defal naa ko rek. li nga def nii pour lan la. waaw lan nga bëgg. ay satala ki lan nga bëgg. bu ko ma lan wala man boo duggee ci oui dama lay defal dara oui non doo ma def dara waaye kii bi waaye wala damay rey san. bay ma la ginnaaw ma nit di wax. waaw waaw ay dugal fii waay. te doo benn dërëm di am sur ay suuf. waaye kii bi laa bu xamee dama ne comme Lac de Guiers la def Lac de Guiers xam naa Lac de Guiers moom bu dul jigéen la moom bàjjee na dara kontaan ndax ku mu la defaat lay doon. waaw lan la moo xew ci kër gi. noq la ma def noq. kan ma la gis nga bi ma tëlee. waaw daf maa tël pour man Zidane mooy ñëwaat ci terrain bi. loo jotee ak moom kan la buur. buur ay waay buur na bàyyi li muy def xoolal ni mu la def nii. rey na ma kay. man kay xam ne maa rey noq la ma def. waaw mu ñëw maa garaaw ngi sa baay te du baay de. dama fàttali tey. xam nga ne kër gi jaxasoo na man maa ngi ci biir tëdd. Père Mbaye jaay na sabar yi mam programme bu ma war a bàkk fii ak cant uma sabar gu ma bàkk maa ngi nii jaaxle buur ñëw amaat ak yow problème fi mais garaawul xoolal muñal lépp. man kay xam naa loolu. yow muñal lépp. xam naa nga loolu léegi lan laa bëggoon. waaw nga bàyyi buur rek te jàpp sa njàmbur. parce que gone gu ñàkk kersel te da lay humilier fii ci baaxul kër gi baaxul loolu baaxul. yaa may dégg. waaw man nag leen dong moo maa ngi la bëggoon a gis boobu ba tey. xam nga coow li sax moo ma génne waaye nag bëggoon naa ñu waxtaan. tay maa ngi lay gis yaa ngi yor weccet rek. dëgg la sa waay. am naa xaalis. waaw am nga xaalis moom macha allah. am naa xaalis te moom. ñun ñoo ngi ni amatul sabar yu ñu man damaa bëggoon nga wutal ma ci lu ma jàpp. yëg naa ko. yëg naa ko waaye naa la jox 100000 francs. nga jënd ci. sabar ay sabar. waaw pour mën a amaat programme. waaye man naa ko bàyyi sax ba. père non yow sama gars fan laay. 100000 francs nag moom nga may jox. kon nag rey na ma waaye. kon père yow yaa ngi ak 100000 nii fii. naa la jox 100000 francs. waaw waaye bu dul woon yow du ma ko def. wuy ma bul faale kee buur garaawul baal jooy yi. man maa ngi dem lijjanti ji li may lijjanti kon jéem a rek la loolu vite fait. waaw mu dugg ci biir. waaw. waaye man ci rey na ma de. waaye yéen a ful la baax ah na ma waxee nag moom su ma ko waxuloon dara jot sabari taya ah jàmbaar la daal laa ju xam yow da ngaa mën a maslaa trop waaye xoolal ni sabari tilimee mu jël ko gaare ko fa non sabar yam ko booleel moo bari waaye asa moom foor bi baax na pourtant waaw foor na ko foor bu rafet moom foor na ko waaw foor bu rafet mais nag sa waaye am nan programme de waaw am nan programme mais programme bi man programme bi damaa bëgg nga jox ma ko mu nekk sama programme parce que damaa nammi sabar damaa gëj a toog programme. waxuma loolu sax ñoom maas ñi ngi ñëw répétition foofu noonu fa laa bëggoon a jëm si. parce que maas bërki démb romb naa ko ci côté Diallo Maté bi maa ngi koy laaj nee naa ko maas am na benn programme bu ñuy waaj a somb mu naa lu si maanaam daal après nga woo ma damaa bëgg boo paree nga jël sa téléphone woo ko. programme bi du programme bu ndaw de. waaw parce que lii moom daa war a wàcc. programme bii dañ ñoo fay xaalis de. yu mekkee ne xaalis bari lañ jox. non yu me kenn moom waaw xaalis bari lañu jox te dañ ko war a tëggal lu rëy xam nga ñoom ay géwéli séeréer lañ géwéli séeréer dañoo xam temps dañoo dégg waaw moo ngi noonu rek dañoo dégg cum waaw mais am sa copain Père Daouda fu mu ne man Père Daouda dama ko mën a gis si kër gi yow ñoom 2 jours a ngi nii gisuma ko waaye day jéggi rek ñoom mu mënut a bàyyi kër gee ko neex waaye bilaay sa waay Père yow dama la ko fàtte Père barki dee moo Njaay laa ko romb fii nga si buntu si wetu gaar bi waaw mu taxaw ma gis ko père du wàññi xaalis koro ñi ngi jàmbat problème lu nekk de wàññi ba wàññi 35000 maa ci yem. Père Daouda li ma gën a jaaxal ci Père Daouda damaa dikk xaw koo napp rek na ko xaalis mu yëkkati ñaari jën teg sama loxo kon xam nga ne kon kooku nekkul si lu jub nan koy bàyyi xel Père Daouda nan koy bàyyi xel nan koy bàyyi xel kooku nañ ko bàyyi ak paa bi rek xaritam la bàyyi xel mais kër gi leer na nag mais gaa neex de faaw ñoom baax fëggal peeg bi waaw peeg bi dafa xaw a gondale sax daa xaw a gondale peegu càmmoñ bi dee ko fëgg lii guy ma yaa ci man dara de wax dëgg yàlla man fi mu nekk nii sa waay ci talla tey caata ngi caat moom peero ko yàq daa bëgg caat te xola mënatul dara doole force de frappe moom la amul peer force de frappe xola peer peer temps yi day xola day sangu day soloo ko simee ko sangu rek waaw peer dafa tàng dafa tàng ak ngir génne sabari peer waxuñu la fii démb dañoo am programme ban programme
samedi bii di ñëw bu delsee programme bu rëy Yume Kébé ñu jox avance ñu war koo tëggal waxuñu la ko fi bërki ku Ibra Kébé waxuñu la Ibra Kébé Yume Kébé lan la wa père ku Yume waaw wuy ma père sa changement bi teg ko suur père ñun sabar yi moom lañ am yaay sunu baay ñun lii nekk suñu lépp yaa ko ci def yaa ngi comprendre damaa bëgg nga ñëw ñu xoolaat sabar yi dafa naa day yu ma ya xool fan sa dama war a génn ànd mais ak boo seen jëlee baay tuye ji père jënd yaa illah dama bëgg kër gi ngeen bàyyi biru bi bëggatuma biru yi pourquoi dañuy changé xam ne bu changé da ngay changé defal naa damaa war a génn am fu ma père jëm xew nga laal de waaw seen bañ moom li mu bëgg rek laay def père yow ñun lii boo génnee suñu defet la lii baaxul am leen defet yéen a xam man si ñu bañ ne gañe saa su ne rek yaay sama xol di seet yaay taaw ci kër gi yaa war a wax ak moom moom dafa yóbbu kon daal da ngaa changé garde-robe lii ngay def rek avancé tëgg bi nag laa bëgg ngeen arrêté ko tuuti dafa tànk gisoo ni may ñàkk boo père yow père damaa génn bàkk bu bees toogal rek nga may mut bala ngaa dem bàkkal bala may dem ba leen tëgg mi la safu moo daal ba leen tëgg mi rek dara safu ma ci dara père changé na billah père changé na ba leen tëgg mi père dem na père gàllaaj mën na ko père jàpp nañ ko ci gàllaaj père jàpp nañ la ci gàllaaj yow père bu doon lamb da ngay daaru sa waay si wéeral sabari man fi mu nekk nii père def na kon parce que kii yan na ko lu mu àttanul waaw dara mais xaaral ma jëlaale sama kii bi am lu ma ko si fii waaw dama ñëw koo ñëw teg caan bi sax ñu tey la may bàyyi bu mu leer tey la may bàyyi tey bu ma neexee diig bu ma neexee naaw tey ni ngeen tey neex na rek waaw les enfants li ngeen def père ñëwee leen ci ngeen nekk day ñëwee leen nii man sax lan la buur waaw waa kaay kër gaa ngi wàcc kaay mais daa xool ma ni wuy ma jëlal ma sinap waa père yow la ilaha illallah waaw père yow ndekete doo moroomu xale yi père may ma photo la may ma photo la père xam nga kan nga ma jox tey Sidi Samb Sidi Samb mooy kat doomi Daaro Mbay damay moromu doomi Daaro Mbay déedéet doo moroomam de waaw mais tànn li nga def jëlal suuf gi yow xool père père ku la jaay tubéy dem rek jëndi père nga laal de slim fit près du corps waaw moom nga laal de waa lax loolu fii père génn tey daf ñoo neex suñu xol dafa sedd fa neen bërëngu takk xaaxam tig bu fa bërëngu dee dégg naa dëgg dégguma fa neen bërëngu takk xaaxam tig bu fa bërëngu dee la ilaha illallah man damay nen gars yi ay cuuj lan xam nga père man li ma neex mooy man damaa xaw a yor sa ngone da nga maa jur ba pare ma faa la noonu la mën a demee waaw mais tante fu ngeen jëm waaw su bàyyi laa jëmee dama def pousse si ak ongle bëgg sama papa gunge ma ah da ngay def pause fil ak ongle bëgg a ànd ak sama papa bu gunge la waaw rek dama xoolal la ilaha illallah tante Mbadj yàlla waaw mais defal ndànk waaw mais defal ndànk man ba léegi man maa ngi mel ne gis ma sama man xama père xam mais du ma waaw mais père di lan la man la sa papa maa fàtte li ngeen mel maanaam yi nga doon sol dagg yi maa leen ko doon jox bi mais père àdduna bu changé da ngay changé ànd ak moom mais père yow maa ngi dégg sànq naan sama yimpaañ xawma la waaw Mbadj yàlla bu ma ko ñaanee mu rey nit ma ñaan ko mu reyal ma ko la ilaha illallah dama kontaan man père de ko màggatoo dañ laa tancoon ci ruq kese dem leen tata waxal wuy ma waxal sa papa bi dëgg nag ma lii muy def nii daal wuy ma papa na solal xam taani de ak yooyu de non lii bu génne waa mbedd bi quoi non père waa mais tata yow nag yow man dama laa bëgg tata d'amour nag waaye nag moom xam naa ne mooy njëkk a gaañ ci kër gi ndax damay def ay sorte damay def ay sorte après da nga fa wax mu wataale boppam bii dinaa ko defar wax mu wataale mais nii sa rafet xaaral ma àggale li may jël fee borom bi seen xol sedd na daal mais wuyu ma sabar yi bëgguma ko fekk ci kër gi de sabar yi daf may fatt bëgg naa daal bala may ñëw ngeen jaay ko ñu jaay sabar yi waaw ñu xool beneen mën naa ne yoo xoolal yaay borom kër gi loo wax la lay def daaw da bu ñëwee ngeen teg ko ci yoon daaw da kooku sa daaw daaw li jënti leen ko rek demal ñoo ngi dem defi lu nu saf ci yàlla xoolal père te da daa diwi dàllam ba mu nin waaye lii ma gis baax na lii ram sa ñax ba la jëm de père yow lii nga àndal sama wax bi fi bari kam sotti ana père dem na père dem na wàcce na fi ba zéro yow yaa ngi dégg père waaye père bu moo ko topp de nee na ñu jaay sabari yéen sabar nee na bu fekkat sabari ci kër gi man looloo ma jaaxal kon père def na père xamatul lu ko te
mais nag wuy ma Baye Youssou te ñoom Baye Youssou fii nii seen ñoom par semaine la ñuy ngacc seen fonds yi fii yàq nañ ginnaaw gi de moo doon xëy léegi xanaa xëy na trop wala war a bàyyi togg bu saf kaani togg la bu saf kaani baax na sabari day génn kër gi xam nga loolu Sabadell mooy génn kër gi moom mu génn kër gi moo gën a yomb Sabadell génn kër gi waaleykum salaam Fatou Kiné ci loo nekk maa ngi nii rek sama boy la Fatou Kiné Fatou Kiné na nga def maa ngi fi yaay cool maa ngi cool baax sax. kii mbedd la tudd sama frère la quoi magam laa man maay mbedd mbaay sama waaw ñëpp xam na noo def ba xamoo ma sax yow waaw moom nag vraiment li muy génn bariwul xam nga man moom maa ngi kii mais moom kay kër gi rek lay ne détail damay génn lu bari kay xanaa kay toogal bisu toogal bu indi la loo toogal ci loo nekk yow maa ngi nii rek mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm bu baax. yu lay kaaba ga laa gis nii de yéen a ngi waxtaan kii waxtaan waaw kii de kii de dama ko bëgg Fatou Kiné ngi sama jigéen la sama compagnon la sama lépp la man maa ko bëgg man Fatou Kiné dafa neex a bëgg dama koo bëgg gis nga jigéen boo koy wut da ngay xool ku ñuul ba dër bii ñuulaay laa soxla waaw ay sama gi nee na de. waaw yow moom kii ñuulaay bii dafa am lu may fàttali damaa dérange li nga wax ni dama la ko laajuma la ko damaa bëgg rek nga may moom ma am lu ma contenir fan laa jëm waaw doo may ma waxtaan ak sa gan bi xanaa du ma sabat mbedd may moom ma àggale seen kër a ngoog ko bu mbedd noo mel ni yow kan du ma benn man yow da ngaa ingri trop bi ngay dugg si laa gis la nga ma doon waajal fi mu nekk nii xas ma rek mais fan yi damaa nekkoon ci programme xas ma ci laa jëm kay naa yu nitu intérêt nga. wuy ma sa intérêt donc dawal ak loolu sa soxla. dawal loolu ah dox ma koy daw. dawal noo ma loolu doxaleeg man di. parce que man du ma la nëbb dëgg yow xam nga man a yow amuñu nëbboo yow man boo toogee déggoo ma rek xam nga ne yaa quelque chose fan yi damaa nekkoon ci ay mbir fan yi danoo nekkoon ci ay programme xam nga te en même temps tamit mooy loolu ñu nekk ci ay wàccaay yoo xam ne mais entre parenthèse waxuma loolu lépp induma ba dama am tey lu ma la bëgg a sas nga defal ma ko lu mel na. man yow laay wër dafa am sama benn xaritu papa bu ñëw ci kër gi bëgg jigéen koy wër ku bëgg jigéen ci mim réew moom ngay jàppale bu la gisee xam naa ne man dina la bëgg parce que yow moom say restaurant rek say excentré moom daa yàgg a baax rek kenn du yow ci mim réew damaa bëgg moom dafa xaw a yor tuuti fuldoo xaalis paa ne ko paa yoo yore wecc ci sew yore. non maa jug de. moo yow danaa la dugal ci dil yooyu noonu yow yàgg nañoo teg ay dil non dama laa mas a boole ak como musul am paa bi yor na xaalis mais dafa nay te day dof la daa bëgg jigéen damaa bëgg nag nga ñëw fii bu ko nopp nag parce que yow sama alal nga na dëgg rek laa bëgg dil laa la teg te loo ci am ñu séddoo xar ci digg bi lan laay wut ci paa yi nga mën teg paa waaw yi. nay leer rek waaye kay lu ñu liggéey ma encaisse ko laay wër. voilà man nëbbantoo ma ak ñoom. léegi damaa bëgg danaa la woo nga ñëw fi soo leen fekkatee ci kër gi naa fexe booy dugg ci kër gi rek danaa fexe bu toogee fii moo woo la nga ñëw nga xool noo ko wii joo ñu ngeen jëlante ay numéro bu ma ci yëg dara nga ne ko man lay seet boo nee man lay seet man ngay seet moom dana am tuut lu mu la sànni parce que daa bëgg jigéen bu la laajee sa numéro jox ko yaa ngi comprendre après li ñu war a gérer daan ko gérer fu mu la woo wuyu ko lekkal xaalisam te boo dikkee ñu dóor si jaasi yenn saa yow lu la neex ngay def fii ni problème. voilà waaw bu loolu lépp jàllee nag damaa bëgg nga ñëw ñu dem ci biir dama laa nam dama laa gëj a xool te en même temps nag maa waaye kaay rek kaay ñëwal kenn du yow ci mim réew